arrêté ma wàcce sama weer ñu ne ma yow kenn du la téye émission bi rek la ñuy xaar. demal boo yegg ñuy connecté boo yegg ñuy wàcc. demal barke sëñ Touba nga xam ni ñoom ñëpp dañ koy déglu biti réew ñëpp nga toog ci seen saal yi di xaar émission bi. ak di la xaar di la sant nag mbay. waaw yàlla guddal sa fan. te wéral sa cër te bàyyi la fi ndax yéen sagu réew mi ngeen sagu askan mi ngeen sagu xeet mi ngeen. dëgg la xool sedd na guyu jërëjëf mbay. tubaarkalla sa baay mi ngi lay nuyu léegi ci kanam da ngeen ko dégg Alaaji Mansour Mbaye di mag mu yàlla baaxal dafa maa waxoon ma ni ma Abdoulaye Diop Bichri sopp naa ko waaye ak saa sama xarit ni ma danaa jokkoo ak yow ci kanam tuuti ndax aman Mbaye Maodo sama baay moo doon jottali si jaaji Mali waaye daf ko daa tàggu dugg saxaar dem Touba fekk sëñ Modou Moustapha moo tax cër bi Alaaji Mansour Mbaye am Tiwaawoon moom la am Touba moo tax moom itam tubaarkalla mi ngi la ko déglu fasaroo bi ñu la jox nag da ngay gis beneen gis nga toog muy jox jeex na du ci waa kër sëñ Bamba léegi dañuy tëdd muy dox ndax xam nga nu ñuy def léegi tëdd muy dox sëñ Bamba du yor murit bu sukk jébbalu bu ne sëñ Tuubaa teg na la nab loolu doo ko jeexal toog muy dox jeex na dañ ko fay bàyyi feek ñoom tëdd muy dox ku ànd ak sëñ Bamba pasaro yi kat dana bari wataak kët ak mbubb dootoo ko jënd ànd ak sëñ bi topp mu siiti la dañoo romb benn waay boo xam ne bii yaram wi dafa wàññiku Alaaji Daawda ñang sarax ko ñaari dërëm mun ko noo ngi sant yàlla bi nu bokk copp ju mag bi Alaaji Daawda ñang ni tekk ni ko yow ak nii nga mel ak sa këll bii sa loxo baaraam yi wàññi ko ma deewoon ni yéen wopp ju mag ji mun ko déedéet lii day feebar yàlla tëg nu ko wopp ju mag ji mooy jàkkaarloog sëñ Bamba te gëmoo ko mooy wopp ju mag léegi nag cheikh bi ma bàyyi la nga nuyoo Abdoulaye Diop bi min asheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi allazi qaala fi muhkami tanzilihi laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta sajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa asaabahum fatan qariba wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin sayidina wa nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain mbokk jullit yu tedd yi topp télévision Sen TV moo xam yi ci réew mi la moo xam yi ci biti réew mboolem jullit yi ni topp nu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel bu baax di leen ziyaara di jiital ci kàddu yi sant borom bi subhanahu wa taala di fesal ci sunu làmmeñ ginnaaw bu nu fasee ci sunu xol ni moom képp mooy buur di borom boo xam ni moo nu sàkk di nu dundal di nu rey di nu àtte ëllëg di fesal ni ay jaamam lan di fesal ni yenant bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ci jaamam yépp mu yónni ko ci dëgg jox ko ngën gi diine di lislaam di fesal ni cheikhul xadim radiallahu anhu mooy asnaal xadim liggéeykatu yenant bi gën a kawe yàlla boole noog moom te li nu gën a neex ci sunu dund mooy nekk gi nu nekk taalibe di ñaanal sëriñ muhammadul muntaqa alxalifatul am li tariqatil muridiya yàlla na ko borom bi yàggal sunu kanam dolli ko wér ak kàttan ba naal yi mu sumb yépp mu àggale ko di ko ñaanal kilifa diine yi mu séqal lislaam bi yépp waaye di ko ñaanal ay rakki boppam di ca jiital sëriñ Siidi Mbàkke Abdul Ahad nuyu njabootu sëriñ Soyibu ndax mooy sama buntu ci sëriñ Touba di ci jiital sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke sëriñ Cheikh Say Soyibu nuyu sama buntu sama wasila sëriñ Hamzatu mu sëriñ Soyibu beral nuyoo sunu jëwrin alaaji Ahmadou Mbàkke yu fay di ko ñaanal nuyu borom kër gi Bougane Gueye Dany di ko ñaanal bu baax ak équipe bi koy gunge yépp ci liggéey bi di sant sunu mag ju baax jii nga xam ni jikkoy puso la yor day ñaw rek di boole boo ko gisee rek xam ni defaru sëñ Abdul Qadir la bëgg sëriñ Touba lool sëñ bi jaral ko lu nekk nag defe naa fii seetaan ngeen fi daaw jéeg ma waxtaan ci sëñ Mahmoud Mbegere mu jox ma ci oto te jiga diw ma nag boobaag léegi teraanga ju nekk jot naa ko fi mu ngi lay sant bu baax mbay te ñaan sunu borom yàggal la te dolli la wér ak kàttan te dolli la ay ndam dolli la sutura ci barke sëñ Abdul Qadir
di nuyu bu baax sunu xarit sunu doomu ndey di alaaji Akassa Samb di am mbégte lool nag ci Serigne Massamba Loum lim la defal ndax defal na ko ñi bëgg lu baax ñëpp defal ko jullit yëpp defal ko yoonu murit ndax yéen seen itte weesuwul feeñal liggéeyu Serigne Touba bi jàng xasaayidam yi di ci xëy di ci gont wan lépp ginnaaw Serigne Touba doy leen kon nag lu leen nit jox rek Serigne Touba la ko jox yàlla na ko yàlla jàppale ndax def na ko ñetti at tegale te lépp seere laa ci Mercedes élégance bi mu la njëkk a jox man mii nga woone ma kaay léemul ma ko daaw mu joxaat la oto di Hyundai nga ñëw ca sama bis ba nga xam ne mooy bis ba sama soppee yi ca njaarim di ma defal indi ko fa ma léemu waatal la ko ñu ngi koy waajal defe naa bu ñu tëbaskee ba bu ñu koritee ba noppi le 12 avril yaa koy jàngaat insha allah ñu ànd ko ren mu defaat lii itam tubaarkàl la ca kanam rek la jëm loolu la si alaaji Abdoulaye Mbaye wax dëgg la de li ko waral nag Serigne Touba dani barkeb lislaam yàlla jox na ma ko moo ko bind nag man lu ma wax rek laaj ma nu mu ko bind la ilaha illallah sëñ bi dani barkeb lislaam yàlla jox na ma ko dëgmal na ma te dootul dellu ginnaaw daal ni képp ko bañ nag loolu yàlla dalay gàcceel dani barakatul islaami nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraya xujilat bokkut ak barakati barakatun laa tansarim tawsiati kamadadi laa tanxarim kooku kon kuy xëy ci biir entreprise am teraanga jomb la benn teraanga yàlla na yàlla gën a yokk Samb ñu ngi lay bégee nit ku baax la nit ku rafet xol ñàkk ki ñaan bëgg sëriñ bi di ko dund oyof lool moo tax yàlla def ko ci xolu jaam ñépp ko bëgg wallahi yàlla na yàgg lool wallahi nu ngi nuyu bu baax a baax sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Mbuub géwélu sëriñ Touba taalibe sëñ Mbacke Mouhamad sëñ Mbacke soxna loo nga xam ne noobulu islam laa ko tudde woon ci côté yépp mu roy ko nag ci lépp ndax bëgg ko doo ko gis mukk mu sol lu froissé wala lu chiffonné te kuy wax ci sëriñ bi da ngaa war a jekk ñu lay xool xemmeem la muy nit ku baax koo xam dañuy daje ci diaspora bi ba États-Unis yitteem gépp di tasaare liggéeyu sëñ Touba yàlla na ko yàlla jàppale nuyu bu baax xadi colonel wax nga ko léegi wala xadi général sax ndax ñépp a koy suivre di ko bége taxawaayam rafet lool yaram ak tegginam ak xam ni muy présenté jërëjëf yàlla na la yàlla sàmm ñu ngi nuyu sunu soppi bii di Sayda Assafal nit ku baax nag koo xam ni lu baax rek lay wax modèle la référence la ci jigéen ñëpp ñu war di roy ci moom ci comportement am ci colinam ci mbaaxam ci xam-xamam yàlla na ko yàlla jàppale ñu koy béggee bu baax nuyu itam soxna mama bu baax soxna mami ñu ngi lay béggee yow miy séddale xaalis bi yàlla na yàlla sédd la ci lu bare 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 nuyu itam équipe beeg technique bi nuyu junior beral nuyoo suñu équipe bi ñu àndal bi ñuy ñëw ñuy ay soppe fu ñuy dem ñooy ànd muy sëñ Mandiaye Ngom soldaaru Serigne Touba taalibe sëñ Murtada Soyibu dëgg la di kenn ci nun bokk ci les membres fondateurs de Touba ca kanam am liggéey bu am détermination ci sëñ Touba nuyu suñ seex seen bayax raaya Partage TV abonné leen boo leen cliquer fii abonné ngeen laal cloche bi rekk mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen